asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. nun waa daara Cheikh Abdoul Ahad Mbacké noo leen di dikkewaat tey jii waxtaan woo xam ne mi ngi bàyyi ko ci borom xam-xam bu mag nu di ko wax Serigne Sam Mbaye nu fekk ko ci diggante yu xat waaye teewul mu nangul ñu waxtaan wi nag mi ngi jëm ci ñetti laaj. bi ci jëkk moo di sëriñ bu mag bi ni nga xam ne noonu la tëralee dundu yoonu tasawuf ak ni nga xam ne noonu la ca doxee moom ci jëmmi boppam ñaareel bi mi ngi jëm ci yoonam wii itam di yoonu murit njariñ li nga xam ne moom la indi jëmale ko ci képp koo xam ne doomu aadama nga te nekk ci kaw suuf ñetteel bi mi ngi jëm ci ñaari rakkaay yi nga xam ne bii moom la julli woon ca bureau gouverneur ca Ndar te ren ñu di ko màggalal téeméeri at yi ñetti laaj yooyu daal moom lañ doon laaj Sëriñ Sam bëgg mu tontu ñu ci. bismillahi rahmaani rahim. kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. sëriñ bi ñetti laaj yooyu ngeen laaj am solo la nu jéem ci tontu rek ci loo ci xam ne jamono bi may nañu ko ak xataay bi li nga xam ne moo di dund Sëñ Bàmba ci wàllu li ñuy wax tasawuf moom la tubaab bi wax soufisme moom lañ koy wax nekk na loo am solo tàmbalee nag ci fi mu juddoo ak ñi ko njëkk a jàngal ak yépp waxtaane nañ ko ay yoon soxla tudd ci dellu mën nanoo xam ne rek ne maanaam étape bi njëkk bi ñuy wax tahsil ni ki dajale xam-xam bu mat sëkk ci wàllu diine ba li nga war a xam lépp nga xam ko ba mu ko defee ba noppi dafa sàkkoo géeju itam ci xam-xami lislaam yépp moo di jàng ci téere yi ni ñuy jàngale ba li ñuy wax dajale li ñuy jàng fii mu wër réew mi di seet jëmm yi nga xam ne ñu ràññiku lañu ci wetu xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin ak mbiri wird ak mbiri si kartu yàlla loolu taxoon mu dajale lu bari nekk nit ku yéeme ci li ñuy wax culture maanaam saqafa bu kawe moo teg ci beneen jikko beneen qualité melin woo xam ne wu am solo la ci nit mu di ak njàmbaar ak fit wu mat sëkk ak dogu ak takku loolu lépp nag ko laloon ca tàmbali ba ci mujj moo di ngëm bu dëgër boo xam ne dara mënu koo yëngal lu toj montagne yi mënu koo yëngal ak li ñuy wax choc moo di cofeel sopp suñu borom sopp bu tax lépp far ci xolam ba sopp dara mënatu la am ci xolam lu dul yàlla mu nekkoon itam nit ku ràññiku ci lu feeñ ci li ñuy gis rek ci moom ci nit ñi mu boole ci ittewoo nag mbiru jullit ñi di seet lépp luy wéral seen diine lépp lu leen di tax a xam seeni warugar lépp lu tax ñu farlu wattandiku lépp lu ñu war a wattandiku téere yu bari yi mu taalif bu ci nekk dafa seet ne taalif gi daal war na ndax benn masoon nañ cee taalif bu yàgg waaye téere yooyu nit ñi wan nañ ko gannaaw ndax dafay téere yu gudd indi yoo xam ne aajowoo wuñu ko ba tax nit ñi wan ko gannaaw mu tànn la nga ca xam ne mooy li ñu war a xam dëgg ci jullit bu nekk moo tax mu taalifoon téere yooyu fànn koo xam ne gis na ne liñ ci taalif doy na bu nit ñi aajowoo wuñ ko ndax moom daawul taalif ngir wane xam-xam wala ngir leen daf daan dimbali nit ñi bëggoon ñépp xam seen diine te ittewoo ko kon muy nit koo xam ne ba mu matalee boppam ba mu mottali ko ba matal boppam ci zahir ba pare ak ci baatin dafay matal képp ku ko topp xam la itam ne xam-xam kat wasiila la du xaaya maanaam moyen la waaye du xam-xam du li nga xam ne fa la nit ki war a àgg yem fa
xam-xam day jumtuwaay boo xam ne daf lay dimbali ca la ngay wuti nag mooy lan mooy ragal yàlla topp ko xam ko ci xol bu set boo xam ne yàlla du ca bokk ak lenn ànd ak bëgg ko bëgg gu tax doo mën a teqali ko moom di ko xalaat di ko jaamu di def lépp loo xam ne dana nga yaakaar ne dana la may ngërëmam boole ci takku googu moo waxoon ak dogu gi yàlla nag boo ko xasee ba mos dafa neex ba doy waar mboolem luy xeetu bànneexu bët bànneexu xel bànneexu xol bànneexu yaram lépp lay boole boo ko xasee xam nag daf lay jommal ku jommi ci yàlla nag dootoo jommi ci lenn dara mënatu laa jommal boo ko defee yow mi jommi ci yàlla dootoo gis àdduna doo gis dara doo gis daraja doo gis bànneex doo am bëgg-bëgg benn budul yàlla nga xam ne day mel ne yow nekkatoo fi keneen a fi nekk koo xam ne yàlla kese la ni ko hadis bi junjee moo tax Cheikh Ahmad Bamba ne wa haysuma taxaf ilahaka al ahad yaxafka min xawfikahu kullu ahad waxtu woo ragalee sa borom dëgg ragal lépp lu dul yàlla daf lay ragal waaye boo ragalee lenn lu dul yàlla suñu borom bàyyi la ak sa bopp ak la nga ragal nga nekk ci sa wattandiku bopp ak sa pexey bopp naka noonu it soo bëggee yàlla dëgg dootoo bëgg leneen ndax ku ko mëcc mu saf la caf ko goo xam ne leneen dootu saf ci yow nit kooku nga xam ne nag xam na boromam te jublu ko di ko jaamu yëg ko yëg goo xam ne day mel ne day jàlloog moom li ñuy wax complexe wala ñeetaane wala réccu dootu am place ci sa xol doo yëgati lenn ci sa kanam lu dul yàlla lu la ëpp doole looy ragal wala loo am loo bëgg wala lu lay féete fenn loolu bokk na ci jàngale Cheikh Ahmadou Bamba xam le ne nit li ci am solo mooy inna akramakum inda allahi atqaakum li ci am solo moo di ragal yàlla gi rek ak xam yàlla gi du ci melow nit ki wala ci juddoom wala ci amam wala ci chance am wala ci lenn loolu moo tax pour complexe boobu ak yeete boobu mu xamle ci ne kon ngëneel du caa génni ñeñ jiitu rek ñoo gën ñu mujj diw mel na noo xam ne keneen ku mel ni moom dootu ñëwati gannaawam lu dul Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wasallam nga xam ne suñu borom dootu yónni beneen yonent wala nit ki couleuram tax na kenn mënu koo jot ci xam wala ci jaamu yàlla wala ci ragal tax mu ne laysa yujibu sawadul jismi safahatul fata wa su'al fahmi ñuulu deru nit du waral manqué xelam wala manqué ak déggam naka noonu du waral manqué njàmbaaram wala yeewuteem wala farloom wala lenn ñi jiitu ñi daan leen warmaal ndax ñoo xotti yoon wi xamal ñu ko ba ñu mën cee jaar ñoo bind téere yi waaye nag du jàpp ne keneen mënatu la ñëw ba toll na ñoom wala nga ëpp leen ba mel na ñoom wala nga raw leen moo tax mu ne wala tuxassis fadla rabbil qad ala bi zi taqaddumin faqat fataj ala bul jagleel ngëneelal suñu borom bi nga xam ne ku mag la ñii yàgg ñu jiitu ñi rek ancien rek ci moderne yi loolu moo tax mu formé ay combattant ay guerrier nit ñoo xam ne dañuy xeex du xeexu zahir bi yor gànnaay di xeex ak noonu yi daan wax lu formé ay yarkat yoo xam ne ñooy façonné nit ñi melal leen na gën formé ay nit ñoo xam ne ñooy guide spirituel yi gën a éclairé bu nekkoon kon missionnaire boo xam ne bi mu fi ñëwee ba bi mu fi jógee liggéeyal yàlla rek la fi nekkee ci wet gu nekk sellal nit ñi ci jikkoy rëy dindi ko ci ñoom murit dëgg boo gis moo lay gën a woyof dindi kañaan ci seen xol dindi bañante bañ diw ngir da ngeen di xëccoo dara mu jël ko wala daf la féete kaw ci nangam wala daf la tooñ wala yooyu yëpp luy tardeel nit la luy dox diggante nit ki ak boroomam la naka noonu nay ak ragal ñàkk daf koy dindi ci xol ñi nga xam ne ki nga xam ne jaamu na yàlla ba xam boromam yooyu yëpp daf koy sori bëgg àdduna xemem dara wala ragal dara yooyu yëpp daf koy dindi nga xam ne kon ni mu jàppandale ci seen xol yëkkati seen alal ju leen lew
def ko ci yoonu yàlla ak nañ ko ca defee nga xam ne yàlla rek lañ ci jublu te yàlla tax ndax bu dul woon yàlla duñu jublu loola ba mu di leen jaral ñàkk seen alal liggéey bu rëy la boo xam ne bu mën a xett nit ñi la naka noonu ragal ku la ŋàññ sopp ku lay tagg wala ku lay yëkkati yooyu yëpp ay gal-gal la ci nit ki yoo xam ne daf koy tardeel dox digganteem ak yàlla yooyu yëpp bu dañee ànd ak nag jëf ju sax ngir àllaaxira jëf ji ngay jëf lépp ngir àllaaxira te amal li dunyaaka ka annaka laa tamutu abada wa amal li axiratika ka annaka tamutu gada kenn ci xokkamaa yi moo ko wax ñenn ñi daañ ko askan ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam naan xadis la na nga jëfal sa adduna ba mel ne ku dul dee mukk nga jëfal sa àllaaxira ba mel ne ëllëg ngay dee ni nga xam ne boo xam bu la wóoroon ne ëllëg ngay dee te nga gëm yàlla gëm àllaaxira xam ne sa jëf rek moo lay wallu ci bàmmeel ak taxawaay bis penc ba moo lay yóbbu àjjana ñi ngay farloo ci jëf kon na nga dëkke noonu na nga mele noonu boo di jëfal sa adduna it bul jëf ngir sa njëriñal bopp yow kenn ni nga jëf loo xam ne da nga bëgg mu jëriñ adduna bépp ba boo fi jógee faatu dem àllaaxira nit ñi di si jëriñu njëriñ la dina fekk si comme boo doon dund ba faw mooy amal bi ñàkk annaka laa tamut abada nit dañu ne alxarakatu baraka yëngu barke la ba tax Sëñ Tuubaa jàngale jëf di jëriñ bañ a nekk nit koo xam ne dañ lay gàddu di la wéyaale ngay wéy ci ñeneen ndax nit kooku barkeem lu néew lay doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jamonoom saxaaba yi dañoo tukki woon tukki bu sori bi nga xamee ne ñu ngi ci tukki yëpp am waa ji farlu joo xam ne jaamu yàlla rek la doon def boole wu ca leneen bi mu dikkee ñu di ko nettali yonent bi mu ne leen ana kooko daan fegal ay aajoom kooko daan dimbali ñu ne ko ñun ñëpp kenn ku ci daan ko def mu ne leen yéen ñëpp a ko gën xam ne kon suñu borom bi mu bindee àdduna namul mu ràpp dafa bëgg bi mu joxee nit ñi kattan ak xel ak ay loxo ak i tànk dafa bëgg ñu jëf li àdduna laaj waaye nag ñu jëf ko bàyyi xel ci ëllëg jëf ko ngir yàlla itam ngir bu ñuy jëriñ seen bopp ak bu ñuy jëriñ keneen it jëriñ loolu ngi na yàlla tax Sëñ Tuubaa dundal valeur yi nga xam ne yu am solo la te nit ñi woyofaloon ko doyadi ko ba fàtte ko ni mu def ci alquran ak bi mu dikkee ni mu ko fekk ak ne waxtaan nañ ko ay yoon nekkul loo xam ne soxla nga nu di ci tardé mu doon nit ko xam ne dafa bokk ci néewi jamono yi nga xam ne jamono day ñëw nit ñi nga xam ne dañuy ñëw ci jamono lu néew léeg-léeg rek mu di moom kéemaan ci kéemaani suñu borom ni mu ko wax ne baana li kulli man lahu wilaaya kawnil rabbil alamin aaya moo ko waxal boppam bu ñu seetee lépp daal daanu gis ne moom royukaay la woon bu mag royukaay boo xam ne day àggale nit ki fa gën a sori ci baax day defar nit ki biir ak bitti addunaam ak alaxiraam ci biir ak ci bitti ci adduna ak ci alaxiraam ba nga xam ne du yëg lenn lu ko manqué du yëg lenn lu koy metti fenn wala muy rëccu lenn wala muy naqarlu lenn loolu mooy nit ku mat buñ ko déggee ñu naan al insaanul kaamil mooy nit ku nga xam ne transcendé na maanaam féete na kaw yooyu yëpp ba nga xam ne amul dara loo xam ne teewam dana ko bëggloo wala ak ñàkk ko dana ko naqari wala mu di ko jàqloo wala mu di ko féete fenn ci wàllu xolam kon képp ku ko xamoon ni mu jëriñoon ak ni mu yaree woon ñi mu dajeel noonu la bindee bàyyi fi lépp lu mu daan jëf yare ay nit ñoo xam ne dafa bëggoon ñu toog fii ñoom it di yare ba faw ko defee day mujj peuple yépp am yar boobule ndax yàlla kenn la waaye yoon yi ci jëm nañu mu ngi toll ne nooy bindee fii kenn ku nekk ak sa méthode kenn ku nekk ak sa expérience Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu ni nga xamee ne ci ñunu xamagun ci xutbul xaw su yu mujj yu fés yi nga xam ne suñu borom woote loon ni leen ba sant leen ko méthode dam wuute naag méthode yooyu yépp ñi nga xam ne noonu la xutbul xaw si bi fi bàyyee wird muy àggali bàyyee na ko fi wird ba noppi am yeneen méthode yoo xam ne leneen la waaye na fekk nit ki na ko xam te appliqué ko waaye nag jamono doy waar wala fii tam rek da ngay waaru farlu bu sax jëkkanteeg sa diggu faatu dig kenn xamul fu mu toll mën na jege mën na sori waaye li gën a takku mooy nga fas ko muy lu jege nga njëkkanteeg moom pour def yi la war lépp bu ëllëgee doo rëcc lépp loo xam ne bëgguloo dee fekk la ca ngay fexe ba boo koy defit na tuuti boo ko mun la bañ a def ndax
ndax ni ko si Ahmadu Bamba waxee ne al mawtu yaati baxtatan wa rubbama yakunu la shawaghilin muxtarima dee day ñëw ci bette toujours day bette te lu bari dana faral di fekk koo xam ne borom mi soxla la yoo xam ne dox na diggante ma yàlla mu ne ko cërit mu dee te fekk soxlaam yooyu du leen matal te soxla yooyu doxal na digganteem ak jaamu yàlla bu ñu seetee itam impactu mouridisme maanaam yoon wi nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko xotti dafa am lu ñu tubaab di wax fascination dafa am maanaam loo xam ne dafa rafet bay xëcc sa xol di xëcc sa xalaat nga di ko xalaat di ko xemmeem bëgg ca dugg ba dugg ca nga xam ne day xëcc nit ñu bari ndax rafetaayam ndax wóoraayam dëggoom ak yombaayam ak gaawaayam gi muy gaaw a jox nit ki li mu soxla ak li muy wut bu fekkee ne dugg nga nag da nga gis ne li ngay jëkk a gis moom ittewoo gi mu ittewoo yar nit ñi te yar kat mooy lépp lu baax ngi ci yar lépp lu bon ngi ci ñàkk yaru nit ki libre lu ko neex def fu ko neex dem ku ko neex waxal ku ko neex àndal fu ko neex yenn fu ko neex fanaan yàqu-yàqu bu rëy ngoog ndax nit dafa gàtt mun na dugg ci yenn détail yépp seytaane ngi ci moom ci biiram malaaka ngi ci biiram gaynde ngi ci biiram unda ngi ci biiram tilla ngi ci biiram jaani ñàngoor ngi ci biiram mbaam xuuxa ngi ci biiram xaju ngóor buy gëddee ngi ci biiram lépp lu mu dimbale ci cosaan yooyu rek day daal di fekki loola mel na loola la yar nag mooy tax mu mucc ci yooyu yëpp moo taxoon Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu farlu woon ci yar boobee de loolu léegi ak imal bi am maanaam abandon maanaam démission bi nga xam ne moom la parents yi démissionné parents yi ak yeneen kilifa yi yëpp nga jaar ci mbedd mi nga toujours rangooñ yu tàng sotti ko ci sa bët yi ndax am naqar ci ni xale yi mel benn nga yërëm leen wala nga mere leen boo gàttee xel mere leen ndax ni ñuy defee boo amee xel nga yërëm leen ndax daa loo xam ne lii dina leen dimbali gisuloo ko amuñu kersa duñu rus duñu ragal duñu wormaal dara fi ñu war a sujjooteel dañuy saw dara jaru ko loolu xam le na ne parents yi ak kilifa yi defatuñu dara bàyyi nañu xale yi nekk ñoom seen itay bopp rek loolu nag dana indil parents yi seen bopp ak xale yi ëllëg gàcce bu rëy ak ñaawteef ak dox bu mag adduna ak alaxira jàngal Masaalikul Jinaan bi si Ahmadu Bamba bind xale yi xam ngeen ne xale lu doyadi la te ku doyadi bu gisee lu ko xaw a yéem wala lu ko féete kaw wala lu mu ragal rek day dal di imiter day dal di roy loola te yi muy gis ci jamono ji di ko roy day tànn ya gën a ñaaw day tànn du roy sax même yéefar yi nga xam ne ñu civilisé lañ ñu sell lañ sax daf leen fee wàcc yéefar yi gën a suufe ci yéefar yi seenu meleen di tegtale doya di xel ak suufe ak ñàkk maanaa ñooña la ñuy roy góor ak jigéen loolu moo taxoon Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu farlu woon ci yar woote jëme ci yar ba bind téere waxoon naa ne lépp lu mu gis ne nit ñi aajo nañ ko rek bind ci bu gën a yar génération yi mu dajal ak génération yi ñëw ñëpp léegi nag bu amul ko yar day sol yére ñàkk kersa daal di rocciku ci buumuk xel ak buumuk diine dara dutu ko yeew dutu am dara dutu ko diggante nag dara ëllëgee mu dajeeg li koy lor ci biir wan ak yow ma xiyam ci biir wan ak dee ku nekk jëf la la neex ngay jëf sa àdduna neex moo ne da tax sax àdduna neex ndax àdduna li ci nekk yëpp ñu koy waare bari diine nag dëgg nit ki am diine sax ci xolam ñi ko Sëñ Tuubaa xam ne mooy sopp mboolem mbindeef yàlla bi nga gën cee sopp nit ci diine lislaam nga yëg li ñuy yëg buñ amee naqar nga bokk ak ñoom buñ amee bànneex nga bokk ak ñoom ni ko xadis bi waxe mel na jenn jëmm la nit ñi di cër yi képp koo xam ne ku sopp yàlla nga da nga sopp jaamam ñi ndax loo bëgg rek bëgg la ca aju la ca askanoot la mu kon ku bëgg suñu borom tabaraka wa taala bëgg jaamam ñi ngir moom da nga bëgg jaam ñi nekk ngir moom doo dëkkal kenn fenn doone diw safara la jëm xamuloo ca dara ndax ëllëg la te ëllëg yàlla rek ko xam xamuloo lu muy mujjee yow ci sa bopp itam bu rafet jot ba dëkkal sa bopp fenn àjjana wala feneen xamuloo looy mujjee xam la ne jàngale na warmaal mbindeef yépp rawatina nag mag ñi maanaam mag ci maanaa ak mag ci at diib dafa am bul nga ñi kenn na nga jëflante ñëpp ak teggin jëf ci gën a rafet
te lu nekk ngi ci doomu aadama yi xaritu yàlla ngi ci lépp ngi ci ak noonu kon nag teey nañu xool sax borom kanamu borom xam-xam bu jëfee xam-xamam jaamu yàlla la sopp ko sopp yàlla la sëñ bi xamle ngëneel yi aju ci xel ngëneel yi aju ci xol xamle melo yi yàlla tagg xamle lii tax nit ki ruuxam rëy nafsiyam rëy am maanaa lool borom tabaraka wa taala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne inna allaha tabaraka wa taala yuhibbu ma'ali al-umur wa yakrahu safsafaha waaye safasafaha suñu borom dafa bëgg jëf yu rëy yi ak xalaat yu rëy yi ak melo yu rëy yi ak jikko yu rëy yi daal di sib yu xeebu yi yu ñàkk solo yi yu ñàkk maanaa yi nga xam ne jëmul fenn bam moo tax mu ne yaqulu xati al murid bil qadir al baqi al murid muzahzihan kulla marid ila siwa muallim ñetti xeet yi ñuy tuddee murid dafa am murid ak marid ak marirandoo murid mooy ki nga xam ne yàlla doo ko saf moo ko ñor yàlla doon lay wut lu mu def yàlla tax muy wut yàlla yàlla dina ko jox yàlla insha allah marid mooy ki fetteerlu dafa safu ko du sonn ci lu baax du jóg ngir lenn lu baax amul yéene amul dara dafa fetteerlu ne murid la lu ko neex def lu ko neex wax lu ko neex dem lu ko neex jëfandikoo marirandoo moom mooy jéemu la xam ci li mu nekk dara jéemu la seet dara bu ñu rëg-rëgee rek jëm fi mu rëg-rëgee ànd ak ñoom bu ñu wëlbati ko ànd ak ñoom li muy jëf du ca am lenn loolu nag la sëñ bi wax ne aw bindam li muy bind dana fegal loolu ki ko jàng te jëfe ko yaqudu xatiyal murid lil qadiril baqil murid nee na sama bind bi dana wammat murid bi wax ma marid bi wax ma marirandoo bi murid bi lay wammat ba ca suñu borom tabaraka wa taala moom mi nga xam ne moo mën lépp te du fi jóg mukk te lum nëmm rek am zaxzaxan kulla marid mooy soril képp kuy marid ni ma waxoon ko fekkee ñu koy ila siwa muallimi jëme ci ki ma xamal ki nga xam ne man jàngal naa ko ba mu génne sama école marid boobu dafa suñu borom dafa ko koy soril du jaxasoog moom du ko bëgg marid bi daf koy ragal du jaxasoog moom ndax meloom bu mu amee ak yi muy digle ak yi muy tere ak xolam attanul bàyyi ko ndax xolam dafa entaché maanaam dafa tilim ak salte bàkkaar ak bëgg lu koy lor ba nga xam ne bu jubee ki nga xam ne mooy nit ki jub tey jubal moom bu narule jub daf koy ragal ni ngay ragale safara daf koy wattandiku mo zaxzaxan kulla marid ila siwa muallimi ragal nag yàlla dëgg ba ragalatoo dara jege ko la mooy jege yàlla jege koo xam ne mooy ni ma ko waxee woon sànq rek amatul lenn looy yëg lu mën a def jeexital ci leen jeexital tawxid daf ko dàq soo jàngee téere tawxid boobu sëñ Tuubaa bind nañ koy waxati jàng naa ko ba tey ba butuma tur wi xaat fi mu toll xam le ne tawxid maanaam nangu ne tasir amul dara luy jeexital suñu borom rek moo am aada ji muy jëf leen teg nit ñi nit ki bu ñu daggee baatam rek yàlla rey ko su xiifee su lekkee rek yàlla suural ko su maree su naanee yàlla mandil ko ndox mi mandalul yàlla ay mandal ñam bi reggalu nit ki yàlla ko rek li ko dal muy tawat joole lu mu doon tax mu dee loolu réew ko yàlla ko rek waaye nag dafa am majaaz gannaaw ci adduna lu mu dund ci suuf si nga xam ne dafay matériel suñu borom bind ko teg lii matériel ci kawam sakk ay yoon sakk sabab lu nekk mu sabab da koy sababal ngir ñu mën a tëral sharia ndax ci su fekkoonte ne suñu borom sakkul benn kiiraay sa digg ak moom mooy def li ngay jëf sa loxo mooy yëkkati dal te fekk yow yëkkati woo ko boo dóoree kenn du leen àtte kenn tribunal du leen àtte ndax teyu ko defu ko yàllaa ko def léegi ki dëng dem di def li ñu tere muy naan sàngara wala muy lekk mbaam wala muy def lu ko neex boo ko waxee mu ne la yàllaa ko def man defuma ko loolu moo tax suñu borom sàkk kiiraay sàkk sabab yi teggee nii nit ki nag mooy jaare ci sabab yi li nga bëgg na nga jaar ci sabab ba def ko loolu mooy teggiin ci sa diggante ak sa borom ba nga xam ne kon li ngay jëf jaar nga ca teggiin ya suñu borom nag toll la foofa jëfandikoo loolu tawxiid bi nag mooy nga jëfandikoo teggiin yooyu waaye mu leer la ne rek kat
yàllaay jëf amul dara lu mën a jeexital maanaam lu mën a influer ci dara amul lépp rek